combat royal, un événement royal. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xereñ Lo ak Sa Thiès le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène Nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du Grand Parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigal moo fay daje ak Sabokal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yaye Kati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal waaye nag ci 48 pays d'Afrique. ñu ne nag les autres continents Europe Amérique Asie mën nañ ko seetaan ci pay-per-view 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu waaye nag animation bi ki koy assuré mooy Titi la diva ak yeneen surprise. ndaw lu rëy événement inédit au Sénégal. Baye Fall yegg si na ndeysaan ak Adama Dakar ngay wàcc Dakar ngay wàcc bale nañu bale neex na lu muy def Dakar Dakar bii ma gis Dakar bii ma gis xale ba ngi noonu ànd ak Baye Fall Dakar bii ma gis Baye Fall la àndal noonu Dakar bii ma gis waaw maa ngi capturé Badou Faye Ada yi noonu mbëru libaas baa ngi noonu libaas sa mbër ba ñëw na libaas borom Dagana sa mbër ba ñëw na la ilaha illallah sëlmu waat na yow mi may woo bàyyi ma damay liggéey bul ma woo Diop baa ngi noonu jël Diop sang mal egsi na ndeysaan borom Dakaru ñëw na ay Ada Fass ñëw na ñoom kay takkal Senghor ya Baye Fall a ngi noonu ànd ak moom ak moom sama waajee ngi ni jël si woon naa ko man kay di émission la ilaha illallah maa ko xam Badou Faye xale nga kii Badou Faye borom xaftaan bi makkal ñoo ko jëloon émission bu Arafat bi leen pare moom may kat li ma waxoon mën naa dem di wax naa leen dinaa la woo après sama waaji Ada Dakar ngi noonu mooy dëgg tamit day lam Ada ngi noonu ba dee Ada reena Baru libaas ba ñëw na ndeysaan libaas sa mbër ba ñëw na Ada Fass Ada ñëw na libaas sa mbër ba ñëw na Ada Fass ñëw na dégg ma li nga wax Ada Fass dégg ma la wax mi ci lamb ji de Ada Fass la wax mi ci lamb ji de Ada Fass ñëw na billahi lallah Ada ñëw na billahi lallah Kajoor la àndal Ada ñëw na waaw
comment laa jël laa soxla. waaw mais demal man boo jaay yaa bëgg mu dugal. waaw demal man pare rek yow bu taxaw demal man pare amul droit taxaw fii nanu may ban Ada Fass a ngi lamb de. nanu may lan la gis na ko demal nële. lan la gis na ko demal nële. lan la gis. na ko demal nële. doom yaay vie sow ay fan mer na de ko ko dee coow. walaay doom yaay vie sow man kay wax naa ko lan la dab na ko demal nële. dalaay am seen ñëw na tokkul benn kala. walaay Ndakaaru day lamb tokkul benn saafara. Baye Fall ngay jabatu. Baye Fall ngay jabatu. la ilaha illallah Baye Fall ngay waxtu. la ilaha mais aada ngay ree. aada ngay ree ñoom ñaar nii. 10 000 francs lañ ànde. ba 80 millions tey. boo àndeeg dogalu yàlla roi mën naa ñëw. waaw way. yaa ngi Kajoor la. kii waalo la. xam nga ne aada Pikine biir Pikine la juddoo. maa la ko wax am ma ëppale woo fa dara. Ceddo ñëwal Ceddo reculé Ndakaaru Baye Fall ngay lamb de dafa mel ne dafa xam fi ëmb seen jaar fa ëmb seen jaar yëpp mu ngi koy teg. Baye Fall wéeri na. Ceddo lii yéeme na. Baye Fall wéeri na de wallaay Baye Fall ëmb seen yëggul foofu wallaay yëggul foofu. Ceddo sa avance mën na laa dal. Ceddo ñii ñu ngi ci lamb waaw ñoo yey combat bi bu ci génnee 100 millions yaa ngi taxaw 150 millions yaa ngi taxaw. Ada Fass ne ko toppal fële. Ada dafa ne ko toppal fële damay lambu. tàllale kan mooy tàllal moom man. du tudd sa tur nangul sa tudd tur. moom bu mu tàllalee day tay c'est nii rek la ilaha illallah tàllal na bu yàgg mais Ada Fass lan ngay wax ci supporter yi fii la day wiiri lan ngay wax ci supporter yi fële waaye day am toilette fële kaay leen nii mais bu ñëwee est-ce que dina dugg loolu dugg ñëw mu wala ay Ada Fass yow da nga koy woo léegi da nga ko ba ñëw woo ma ay Ada mais Ada looy wax sa supporter yi ci combat bi lan ngay maanaam ah doo dalal seen xel ci combat bi doo dalal seen xel ci combat bi supporter yi Ada ama seen yegg si na jërëjëf yéen ñi seetaan ngeen di nuyu bu baax di leen siyaar surtout Samba Xayaan bi yegg si na seen yegg si na Badou siyaar naa la siyaar naa la Doudou am na seen ñëw na de waa Ceddo am na ñëw na de yow Abdou Ndiaye la àndal de ak Lanjang la àndal de surtout Samba Xayaan bi ñëw na de moog Lanjang ñoo ànd ci lépp ñu doon wër di duul nag seen duul yooyu génne leen ci Eumeu Sène ñu doon wër di duul waaw seen duul yooyu dañ ci génne Eumeu Sène a ngi nii ma jàkkaar lool ñu doon wër di ko fenal Eumeu ngi ma jàkkaar lool ñu ne woon Eumeu mii du ñëw na Eumeu ngi nii ma jàkkaar lool kii kilifa la ñaari soxna la yor ki day dem xayam lapp tàkke ba la yor de am na lu mu yor de am na lu mu takk ca loxo ba de morceau bu verte la ilaha illallah tiit naa am na seen nii ma gis tey réer la de am na seen réer la de am na seen réer la de yow wër di fen am maa ngi nii yow wër di fen am maa ngi nii ñoo ma fi nga miin waaw am ñoo ma fi nga miin am yéen am taxul benn saafara sëriñ mais loolu moo jaaxal am seen bàcc fool lamb jëm seen bàcc fool lamb jëm seen bàcc fool lamb jëm seen mais buñ bàcc fool lamb jëm seen noo ñëwee tey moom may ñu ñaari moo rek mais taysi nga noo ñëwee mais ñu doo moo nag quand même balaa ngay dugg quand même mon ami noo ñëwee tey waaw yàlla na ñuy ziar wér jàmm sant yàlla bu baax am nga jàmm waaw ñu si jàmm bu baax non sant yàlla lañ ak ñëw ama wax ji bëri na si combat bi de combat bëri na wala si Samba Xayaan mu ngi noonu moom rek la ak entraîneur ak manager mais bokku ci léegi nag la ilaha illallah moom seen ci mbër yi gën a yaru la ci kii nañ ko may kenn parce que moom moom exemple la yaa ngi wax lu am solo kon da ngaa war na xale war nañoo roy ci moom wallaay ndeysaan ay si nga ñu noonu
Amar Sène ñëw na ana Ceddo Ceddo Ama ñëw na ana Nogay mais Nogay Ama ñëw na Ama Sène yegsi na ala Ndakaaru Diop Fall ana ala Ndakaaru Alaaji la ngeen jiitu na Alaaji la ngeen jiitu na tunnel ya waaye lu mu nekk si tunnel nekk si tunnel dana wàcc ñëw jàkkaarloo suñu Samba Xoyaan bi tey jii duudu waaye duudu ya duudu li ma waxoon gisuma ko duudu li ma waxoon gisuma ko duudu li wax dëgg ay ca bu dem duudu li wax dëgg duudu du Samba Xoyaan baa ngi noonu wala mu bàyyi ko xale yi dama ko jëli woon un jour Salba waaw mu ne ma moom mu ne ma moom waaw bu mu si tolloo dafa réservé boppam dem entraînement waaw mais mooy sérieux mais am na sérieux ani Babacar sa mbër maa ngoog am ma ñëw na Babacar wax